asalaamaaleykum mbokki internautes yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info li si réew mi di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di nuyu sama sëriñ notre responsable moral daayatu Moustarchidine Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla ar ko yàlla sàmm ko di nuyu kilifa diine yëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo taat yàlla fagi seen bopp ñi caa féete ginnaaw yal neen yàlla génne mbégte ak contentement la ñu am tey nag ñëw fii si jàmm gën fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Liss suñu fils di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax ñu fas yéene waxtaan ak moom gannaaw ba mu jógee ci combat ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass mais ba tey combat yi day woy la di am gis nañ nag macha allah Liss proposition yi dégg nañ ni bari na ba tey Liss amagul combat ci moom la wala du moom dañuy bàyyi mu waxtaan ak mbokki internet yi koy suivre à travers Kewel Info ñu ngi lay ziar champion. waaw ginnaaw bañ sant yàlla sant Yeesu Kirist sang Mariam Sell ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu àdduna di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago di nuyu suñu yaay Pël bu rafet waaw di nuyu bébé Jama ak Kumba borom France ak May borom France ak Kumba borom Angleterre di nuyu ñëpp di nuyu sama papa Idi quoi waaw borom États-Unis di nuyu jàmbaar yëpp waaw di nuyu tamit booy yi yëpp ku si mel ñoom King papa yu soulagé waaw ay Alphonse maam Cheikh DG bi booy yëpp quoi ay bos ku lim day jum ay Thierno booy yëpp ay moo xam ne Dieng jàmm booy yëpp quoi ku lim ne day jum waaw ay Pape Sakho waaw booy yëpp mafia tàng njàngeek ñëpp ak ndoo baar yeeg yëpp al ndoo yëpp waaw. sa saison tëj na de yaa ngi soulagé wala ba tey yaa ngi ci entraînement. non sama tëj na mais ñu ngi meññee ndànk-ndànk rek waaw di déglu suñuy staff ak suñuy ménageur quoi waaw. instant bi nan ngay dundee taw bi fii nekk ci banlieue bi ñu gis ni fii day taa mais nan nga koy dundee. gis nañ ne keroog benn image yaag booy yi foo beeg yooyu noonu. waaw taw bi moom waaw indoone lay waxu ba waaw indoone la mais tamit ñun loolu nekkul lu gan si ñu parce que si lañ juddu si lañ yoroo ba fi ñu màgg nii waaw si ndox bi lañ juddoo si lañ yoroo ba nii ñu màgg nii waaw heure bu nawet amee day gis ndox bi nice waaw avantam mais tamit noonu la quoi avantam noonu la ko yàlla bëggee quoi waaw. dañ daan Liss daan bëree saison bi 2 combats 2 victoires daa nga bokkoon ci meilleure révélation yi ren nga waroon a confirmer am combat boo xamante ne sa combat ak Ada Fass mais tey saison ren nan nga ko gisee ban bilan ngay def seen écurie ak tamit li nga xamante ne moom mooy sa performance. waaw sama performance mooy lu ma la rek bëre moom bëre la rek waaw da ngay daan baa ngi daan la baa nga machine yi quoi waaw te ku ñu xam tamit xam ne ñun ay borom jom lañ. waaw te kenn xam lépp tamit xam la bëgg a wax lépp walla mais samay supporters tamit xam nañ maanaam man seen mbër jàmbaar la waaw man sama bopp xam naa man gaan waaw du ma yaafus quoi mais tey yàlla mooy maye quoi amaa tamit yàlla li nga gën a bëgg yow moom la lay xañ walla amaa tamit da ngay jur sa doom sax yaa ngi dégg walla te gis sa doom nu mu mel si waajur yàlla jël ko bàyyi la fi quoi waaw loolu dara gën ko métti sa am tamit lamb joo xam ne man su waaj nii da nga koo bëgg yàlla war ko jël da nga koy nangu yàlla la kii waaw ndogalu yàlla la waaw moom dama koy may leen gaan man lu yàlla bind sama jë sama vie lu si yàlla bind rek man bëgg naa loolu quoi waaw. mais ci biir loolu dañuy def benn stand-by ren nga def benn performance sa combat ak Lac Rose ba nga koy jël gars yëpp dañoo joxoon Lac Rose favori mais nga dem liggéey ñëw su ma juumul li nga préparé Lac Rose est-ce que préparé nga ko Ada Fass. lu ko raw laa préparé li ma préparé Lac Rose lu ko raw laa préparé waaw c'est xam nga rek làmb moom boo daanoo lu la ngay dégg quoi voilà mais man xam naa sama bopp bu baax. waaw te xam naa tamit ay wax nit wala genre yi mooy téem ma tamit waaw mais ñi ma war a déglu maa leen di déglu ñi may conseil maa leen di déglu bu baax mais ay wax yu négatif yooyu noonu waaw nañ dolli quoi waaw nañ dolli quoi parce que loolu safuma. mais sa combat ak Lac Rose est-ce que gënul woon nekk risque sa combat ak Ada Fass parce que ñëpp dañ la doon xalaatal sa combat ak Lac Rose donte après nga signé contrat yi ak Ada Fass mais boobu da nga koo masqué woon. mais sa combat ak Lac Rose gënul woon nekk risque ak Ada Fass. moo gënoon nekk risque fuuf sax waaw parce que Lac Rose boo xoolee. Lac Rose maa moom du ñu adversaire de taille waaw Lac Rose waaw moo ma gis si làmb ba muy bëri man mun naa maa ngi toll kon xale waaw te gis ngeen bañ ñëwee tamit liggéey naa mais teewul moo ma ëpp maas moo ma loo moo ma laat moo ma ëpp lépp te waaw mu jógee si Jackson après coow yu bëri wax yooyu waaw mais tamit man moom xamoon naan tamit man waaw gëm naa sama bopp te xam naa tamit lu nekk si man moom waaw dinaa appliqué gaan ñaan yàlla mooy may ndam quoi te dem nañ non du lu ma bett quoi barke alxuraan bett ma quoi voilà mais champion la mbër la jàmbaar la voilà. Liss ren nga bëre combat boobu coow muy sa combat ak Ada Fass mu nekkoon combat boo xam te ne yàgg nga koo bëgg supporters yi fu ne lañ doon daje ñu gis sax am nga face à face ngeen daje nga cuq ko gars yi ne looloo yokk tax combat bi taxaw mais combat bu ëpp coow instant mooy sa combat ak Ada Fass mës ngaa bëre combat bu ëppee ni coow. waaw parce que tolluwaay bi la rek. waaw avant tamit si ñaar ñu boole la quoi waaw man dama koy wax ma ne man sama lépp coow la quoi wala sama lépp même du làmb man sama lépp dafa ànd ak coow. amaan tamit moom tamit noonu quoi te làmb xale la quoi te nit ñi dañ koo bëggoon voilà amaan tamit moo tax coow li nii jàppal bàyyi waaw ñun ñëpp bëgg ko làmb la rek parce que bu ma bëruloon moo damay bëri ak ñeneen waaw Ada Fass yorul sama tour sa quoi yaa ngi dégg
waaw bu ma bëriwul Ada Fass am bu ma waree tekki damay tekki si làmb yaa ngi dégg kon moom yorul sama wërsëg làmb moo ñu boole suñu métier la woon quoi yaa ngi dégg ñu war a bëre mais daal lu ma lay waxal mooy fóotu njaago la rek fóotu njaago la quoi waaw Fóotu njaago waaw fóotu njaago la boo gis am na lu fóotu njaago la rek njaago lu mu la fóotal la nga ko koy fay waaw loolu dëgg la fóotu njaago la rek waaw mu nekk combat boo xamante ne bu amoon importance sa carrière mais ñu gisee da nga bëre ak Ada Fass da nga doon bëri di daan bu jóge ci Ada Fass critique yi bari Liss poids bi mu jël baaxul Liss entraîné wul dem nañ bañ naan sax Liss day dem Gambie combat bi daa dem piqûre ji ñëwaat mais tey psychologiquement loolu nan nga ko doon dégg. man piqûre dina dugg sama yaram man piqûre daa dugg sama yaram de waaw piqûre dugg sama yaram waaw gars yi dañuy wax rek te laa mooy lu ma la wax rek loolu ngeen wax yow samay supporter duñ ko wax waaw samay am di jàmm samay nit duñ ko wax walla amaan tamit bu soppee di yokk rek noonu yi dañuy yokk waaw seen wax la quoi ñoom mais dama leen ne ñoom ñoon di wax noonu samay noonu li ñuy wax nañ ko gën a yokk quoi parce que déggaguma ko waaw nañu yokk lu ñuy wax si man si lu ñaaw ak négatif lépp nañ ko yokk déggaguma ci dara waaw. te poids bi nga yokk day sab combat léegi da nga koy yokk te bu fekkee ne suba tamit poids bi nga amoon da nga koy amaat. sa combat ak ni ma koy waajee ak samay mbokk ak samay entraîneur ak ñëpp luñ ma laaj si combat man loolu laay def dégguma la man Liss tey bu ma toog ni ñu toogee nii bii noonu Liss ñëwal ñu dem bëri ji arène nationale la may jug dem voilà kon kooku xam nga amul dogal si boppam voilà luñ ma def loolu laay def quoi voilà pour gars yi noppalu quoi. Ada Fass daan la ba tey yàqul dara sa carrière ndax nag nga xale boo xamante ni ko li ma wax chaque dimanche mbëri laaj la mais ci biir loolu Liss coow li bari na Liss dafa war a bëre ak ay moromam Liss am na fu mu toll ci làmb waru bañ kii mais soo ko mbaag Diop de Laurent dafay def benn sortie mu nekk sortie boo xamante ni analyse yi bari na mais Liss sa combat ak Diop de su ma juumul am na ay promoteurs yu la woo proposé la ko combat boobu Liss moo ko bëggul wala da nga jàpp ni jotagul lan moo tax bëggoo ko. non lu si Laurent wax rek loolu laa ci wax quoi. lu Laurent wax nga wax. waaw lu Laurent wax rek loolu laa wax quoi. waaw yéen a ne tam man tey jii xale laa rek yaa ngi dégg voilà avant tamit si sortie yu ma jugee nii combat soog yi waaw moo ma teel a yóbbu fi ma nekk nii quoi parce que man loolu laa gëm quoi dama ne àdduna voilà pour nit ñi teg la fu ñu tegul say morom foog nga def lu say morom deful yaa ngi dégg fii risque amu fi bu dee góor nga yow boo demee ba xàmmee rek risque amul fenn voilà yaa ngi dégg tey man damaa ñëw tegle samay combat ay Ardo Naar Sogas Pokola Zos Lac Rose ba fii ma yegg si maanaam nga yoon boobu ma jaar noonu pour waxante dëgg quoi ñu bay naxante sama morom bu fa jaar doo yegg si quoi. kon da nga jàpp ne yow li nga def Diop def waxuma Diop doo champion la mbëri boo fi nekk yëpp ay champion lañ yaa ngi dégg te ñaanal naa la ñoom ñëpp tey ñu dem tam bañ daje ci kaw ñun ñëpp voilà parce que loolu tamit waaw lu ma yéene sama bopp rek laa lay yéene parce que bëgg naa tey jii man soutenir sama boy soutenir sama famille comme man loolu yéene naa leen loolu ñoom tamit quoi voilà mais dama lay wax làmb quoi dama ne la man yoon bi ma jaar booy bi fa jaar doo yegg si fi ma yegg si. d'accord booy bi fa jaar. doo yegg si fi ma yegg si. kon am na booy yoo xamante ne fi nga jaar jaarul. voilà yow imagine la kan moo fi teg la ay Pokola ak ay Lac Rose ak ñoom ñëpp bëri ñoom ñu naan dañ koy rey duñ ko rey ci poids boobu ma toll ak âge bu ma toll noonu wala kan ban booy moo fi def voilà booy bu ko si def rek ne ñoo ñu bëri après waaw. mais pour l'instant su combat ak Diop 2 moom baal Diop 2 toujours ngay wax Diop 2 dégg nga ñoom ay champion lañ waaw dégg may déglu ay champion lañ ñoom ay champion lañ nee naa lu ma yéene sama bopp laa lañ yéene mais maa ngi leen di ñaanal man ak ñoom ñu daje ci kaw. ok kon jàpp nga ni daal dañuy daje après. loolu laa lay ñaanal ñu daje ci kaw man ak ñoom quoi mais du moment bi. kon combat bi du léegi. voilà du moment bi quoi yaa ngi dégg voilà dëgg la ma Ada Fass ñu doon bëre mais ma Ada Fass tey jii maam ñu rombee ñu distance bu ñu rawee suñuy morom dafa xaw a bëri quoi yaa ngi dégg voilà distance bu ñu rawee suñuy morom dafa xaw a bëri trop voilà. bëgg de moom mu am benn coow luñ gis benn altercation boo xamante ne xamee ñu ko sax ci Liss ndax Liss dañuy gis day mbalak day tooñ mais lépp ci respect mais ñu gis ak yàgg Zarko heure boo leen dajee rek altercation day am su ma juumul waroon ngeen a bëri mais altercation ba am keroog nan ko gisee seen monté dañ ko monté wala da ngeen faat santé yéen ñaar. non dañ faat tase man ak moom waaw loolu moom pour man foo la woon rek. war a alxuraan. foo nga ko def waaw foo la rek barke alxuraan foo la rek. d'accord mais gis nañu ay yi ci am dem na ba naan sax dama la bëggoon a may chance mais duma bëri ak. non sama chance newul si Zarko quoi. sa chance nekkul si Zarko. newul si moom man maa ko war a may xaalis moom mais pas moom. ah sama chance newul si moom quoi. ah mais Zarko est-ce que instant bii boo leen kii nekkul moo lay may sax. wax laa lay wax sama chance newul si Zarko Zarko foofu dañ koo mujjee daan man dañ ma mujjee daan lay wax quoi nee na Ada Fass moo daan. voilà mooy Sadio da koo mujjee daan. voilà Sadio da koo mujjee daan wala moom laa fàttali moom mu xanaa laa daan waa di Zarko moom. mais daan Gris Bordeaux. Zarko du indi esat dara du indi dara wax jeex neex nii rek nii bu bëri man xaalis laa ko doon may rek
te su bëreeg yow xaalis la. bilaay mais tamit du ko sax moom daf may chance sama chance yoru ko quoi. d'accord nee ko chance si douze lay neex dañ koy sangoo. mais moom dégg nañ ko mu ne boo xawoon a yaru tuuti. mën naa man kenn mosuma xamee discipline. voilà mais toujours dama leen benn wax nga bàyyi ko xel nee naa man sama jàmm si yow la nekk toujours maa la koy wax jooju noonu. voilà yaa ngi naa dem gaal Baye Ndiaye di fa daje ak ay mbër. est-ce que di ngeen dégg coow wala dara parce que sama jàmm si ñoom la nekk loolu lañ ma wan loolu laa ni wan. voilà mais Zarko dama xam ne moom lu may ñoddi noonu maa ko ëppale fuuf. mais ñu gis da nga ñeme Zarko man. non du ñeme man amul mindeef buy dox ci kaw su boo xam li ragal la benn ragal laa ragal muy yàlla suñu borom. yaa ngi dégg benn ragal laa am te ragal naa ko yàlla suñu borom maanaam lu may sëkk yow mu rafet wala mu ñaaw si yow lay dépendre rek. voilà fa laa bëgg nga comprendre quoi mais pas ay waxu ragal loolu voilà mooy ragal. mais yow kon tey bu ñu leen seesi woon jox la avance am kon ni nga ko doon waxee. tout le temps lu ma la wax yow man damaa pare. li booy échec man damaa pare laa la wax. damaa pare Lac Rose ñaata booy échec ci moom. voilà man maa ci gën a tuuti maa ci gën a nekk xale. réussir moom. voilà kon am loo xam du ay wax waa lamb moom moo baaxoo wax ku ne jàpp di wax. yaa ngi dégg mais xam naa sama bopp bu baax a baax te fi ma jëm nii ñeme naa ko baax te lu ma waxoon samay supporter laa leen di wax. duguma dama leen 2 ans laa leen may 2 ans. ma jàpp pot bi. te bu ma ko jëlee taalibe laa koy jox sax ñu ci. waaw nekk seen bopp. mais ci biir loolu. Zarko 5 xale yoo xam te ne da leen a daal. waaw 5 yi yëpp da leen daal. waaye léegi ci Ada Fass. 5 xale yooyu sama tur da nga see gis. voilà kon du ma ci débat gum quoi da ngay bàyyi ba ma bokk si lim bi nga doog ko see boole man bokkuma si yooyu quoi. mais yàgg Zarko lan. waaw du dara mbër rek kon mbër yëpp rek. waaw mbër rek bu ñu waroon bëri dañuy bëri bu ñu warul bëri duñ bëri. d'accord voilà. d'accord ci biir loolu am na ay saagante yu fa am ñu bari na xamee wuñ ci Fone Liss ci côté boobu noonu. ginnaaw maanaam dama bëgg a wax loo ko waa mais toujours lu mu la wax noonu war nga see doy lu quoi dama ne la man sama jàmm si yow la nekk. Fama Dia man tey jii nii gis nga lépp loo xalaat si lu ñaawteef maanaam mun na nekk si man mais du ma la ko woon yaa ngi dégg wala na yow bu dee yow da ngaa ñàkk yer yow wala da ngaa ñàkk discipline ba di ma woon loolu yow dama la siy may lu bëri après wala mais kon du ma maanaam boo dee man du ma tooñ sama jàmm si yéen la nekk waaw du ma dégg yow ba tooñ la mais boo ma jéem a kalaafu kan moo dañoo tëgg kan moo tëgg. mooy yéen booy yi ñu ressemblé. mais est-ce que Liss bëgg naa dugg ci loolu. man damaa xamul kalaaf booy wax ma siy dugg. Liss Ndiago bu ko laal. instant mooy dugg kalaaf moom ban kalaaf laay dugg. man kalaaf laay dugg. Modou Lo. waaw. Sa Thiès. Gris Bordeaux ay Lac de Guiers. genre yooyu kalaaf boobu laa war a bokk quoi mais pas yi may wax nii. mais Liss dañuy waxtaan mais Liss lan moo tax nga ñëwee lu metti. mais Liss xanaa doo booy. waaw man du ma booy kenn toujours ma wax leen ko. du ma booy kenn. kon dafa mel ne kon kalaaf boobu gisoo sa bopp non man moom wax dëgg yàlla moom kalaaf boobu moom mu ma limal noonu. voilà man bokkuma foofu waa. bokkuma foofu waa. mais Liss lan moo tax bokkoo foofu. kalaaf boobu noonu Laurent da koy jël. kalaaf boobu nga lim nii. Pokola. Ada Fass. Ada Fass. Ada Fass. Diop de. ak kan laa fàtte. yaa ngi lim rek ak Diène Kaïré. waaw. kalaaf boobu Laurent da koy jël. Laurent da koy jël Billy Boy da koy jël. Talfa. kalaaf boobu laa la wax. Laurent day jël kalaaf bi Billy Boy da koy jël wala Zos. mais noonu instant ay coow sax dañ koy jël la neexee. nga kii Laurent mais nag xam nga ni kalaaf boobu nag. li ma la xamal mooy 2 ans laa la may 2 ans. ma dugal ko sama bopp bi. d'accord waaw roi bi. waaw mais pas ay yokku kalaaf yooyu nga may wax waaw. kon moom bu ñu la doon wàcce kalaaf boobu. waaw. maa ngi sama bopp de. mais instant bi yow foo jëm sa combat ak Moussa Ndoye. sama combat Moussa Ndoye yow booy du as soxna la booy. waaw waay. mais Liss champion la Moussa Ndoye mbër la. suñu grand frère. waaw mais bëre maa moom. sa combat ak Amane. bëre maa moom. waaw fiis na foo jëm ko. fu ma jëm kay mooy fu nit ñi bëgg a jëm. Lac de Guiers bi nga waxoon ba tey. waaw loolu maa ngi foofu si ponkal yooyu laa bëgg. mais Liss est-ce que sérieusement nag sérieusement. tey Lac de Guiers mi ñu doon wax donte mérito nga lépp mais est-ce que tey Liss génération booy yooyu nga bañ a tudd wala ou bien nga bëgg a bëri. bul wax booy nga bañ a tudd de yaa ngi dégg nga ma làmban bàyyi ma fi kenn. mais dafa am foofu gars yi. voilà man yoon bi ma jaar yow booy bu fa jaar dañuy bëri man ak yow. loolu laa la bëgg a xamal nag dañ dem Pokola ngi fii dañ dem song Pokola baa ñu dem song keneen ak wala Lac Rose ngi fii nañ ko song. booy ñu dem song. waaw bu ñu ko songoo ba génn si yooyu noonu. waaw ñu ñëw ñu bëri ma ak ñoom. mais instant bi ci kaw rek. waaw ci kaw ñu fa nekk bariwul Tapha Tine dafa nekk Lac de Guiers. Tapha Tine sax boo ma ko joxee damay bëri moom. barki Sëy barki alxuraan ak yàlla barki Yeesu Kirist sax boo ma joxee Tapha Tine damay bëri moom. état sax amul combat moom. waaw waaw na ñëw ñu bëri na ñëw ñu bëri. su la joxoon Franc nga
Franc moom sama frère la quoi sama grand frère la voilà waaw moom sama grand frère la xam nga tey man du ma tir man dama wax lu nekk si man sama grand frère Diamaguène laa dëkk quoi bu doon bërëg mbër waa Diamaguène sax waa Diamaguène laay faral yaa ngi dégg parce que Diamaguène avant tout mais sama grand frère la quoi. noo ko gisee exploit yi mu def fan. exploit yi mu def maa xam champion la rek waaw te gëm na ko tamit te tam boo xoolee rek yow xam ne moom motale na lépp quoi maa ngi dégg gars yi naan dañu gaaw a génnee laxma ji ndax mosuñu gis ku mel nii waaw noonu la rek na gën a yokk rek loolu mu tax tamit mu bàyyeeku quoi. bala ñoo tàggoo bu du tàqali ko combat royal noo gisee Sa Thiès ak Modou Lo fa nga bëgg a àgg ndax nit da ngay nekk nit objectif mu nekk combat boo xam te ne kon ni mu koy waxee rek grand contre petit la muy Sa Thiès ak Modou Lo combat boobu nan nga ko dégg. waaw combat bu ma ko déggee tam amul lu dul rafetlu ko quoi parce que boo xoolee Sa Thiès ay moromam ñëpp bëri nañ fi combat royal moom dafa yàgg quoi yaa ngi dégg kon Modou Lo bu demee te ba tourné ba may ko chance nii rek waaw dañuy jaajëfal Modou Lo bu baax a baax quoi waaw di wax ni tam Sa Thiès bi mooy soo sant ci yow teg si sa bakkan nag jéem a xool noo ko génnee quoi Modou Lo tamit jàmbaar quoi lamb ju neex la quoi voilà. kon jàpp na Sa Thiès bi mooy combat aduna. ah yow sama morom yëpp bëri nañ si combat royal yow bii ba nga ko war a bëri yàgg na c'est la première fois yow nga jël ko waaw yow da ngay xam lu la war rek teg si sa bakkan nag lépp kay xam nga ne combat bi gars yi dañ koy gunge bu baax a baax. instant bi saison tëj na nan nga gisee lamb ji neexoon na. neexoon na trop. neexoon na combat yi am na tamit di jaajëfal promoteur yëpp waa Alburaw jàmbaar promoteur yu ndaw yeeg ñëpp waaw di promoteur tamit di nuyu di bëggee Paa luy borom parcelle njool bi waaw sama waay la sama lonko la waaw day sonn si man bu baax a baax ak jàmbaar yëpp ay Umar ay Alphos ay Amdi bu liis borom TikTok bi ak influenceur yëpp ay Woso bu liis ay Rakku liis ay boo yëpp bàyyi ma kenn ay Dofu liis ku lim day jum ay Lelli bu liis maa ngi bëgg ñëpp di profité tam di lancer benn appel quoi waaw doo nekk si triste quoi waaw suñu benn xarit Youssou King Papa yu waaw dafa am déception si mbëggeel quoi waaw tey la ma yee na ma bàyyi na quoi mën na ko bul bàyyi waaw mën na ko noonu la day métti des fois mu neex quoi Soulagé moom démb dafa xuloo quoi waaw xuloo bu métti mu ne bàyyi na Laurent moom instant mu ngi neexal moom Laurent moom xuloo la kenn instant Laurent rek moo si dund naa non man moom instant damaa nekk si ay problème ay difficulté ñii maa la gën a métti la problème sax waaw man moom dama nekk si problème yu métti sax waaw su guddi yu bërsëgul waaw instant bi maa ngi si woo état bi sax waaw pour ñu jàpp si baax mais nag Soulagé moom démb xuloo bu rëy la xuloo mu ne bàyyi na wax la ma la noppi King Papa yu war na alxuraan dañ ma yee si nelaw war na yàlla na ma lii wuyu ma dugg génn fekk la ñoom ñaar xuloo bu métti bi laay Youssou moom nee na bàyyi na nee na moom mbëggeel la bàyyi si boppam bi li booy moom instant mooy loolu moom gëm mu dugaat ci quoi ndax luñ ko si dund mais man moom maa ngi si guddi yu bët ko quoi waaw. tey ba mu doon jox meilleur combat de la saison